laa ilaha illallah boo jàngee ci alquran yàlla lim njëkk wax mooy xam leen ko fas ko fax la mën nahu laa ilaha illallah. laa ilaha illallah boo ko seetee mooy baat bi joxe màndarga ci dugg ci lislaam ku ne dugg naa ci lislaam te waxoo laa ilaha illallah duggagoo fenn amagoo dara mooy baat boo xam ne tamit ku mujj ci sa làmmeñ ak mbon goo mënoon nekk nga dem aljana. mooy baat boo xam ne boo calculer xaraf ya ñaar fukki xaraf la ak ñeent boo xoolee bis bi ñaata la 24 heures ñaar fukki waxtu ak ñeent moo waral boo ko tuddee bàkkaar boo def ci 24 heures yàlla jéggal la ko. boo calculer baat ya juróom-ñaari baat la safara juróom-ñaari buntu la baat bu ne day tëj buntu boo waxee laa ilaaha illallaah juróom-ñaari baat bu ne tëj buntu juróom-ñaari buntu yi safara buñ tëjoo fooy demee safara. muy baat boo xam ne boo ko waxee yonentu ne aras yëngu yàlla ne ko doo dal mu ne ko naka laay dalee te jéggaloo ki wax laa ilaaha illallaah am na doole. moo waral baat boo jaamu yàlla goo gisati bu ko yàllay santaane day am lim wala mu am melo wala mu am jamono ba mooy laa ilaha illallah. julli am na lim or weeru koor am na lim aj màkka am na lim joxe asaka am na lim baatu laa ilaha illallah amul lim. julli limam ñett rek la mën a doon benn muy julleeg ñaari rakkaa wala muy ñetti rakkaa wala muy ñeenti rakkaa amul julli gu mën a génn lii kon am na lim. boo ko seetee tamit or weeru koor am na lim fanweeri fan la mën a doon wala muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent muy sahru ramadan. boo seetee tamit maanaam aj màkka am na lim booy aji foog nga wër kaaba ga ñaata juróom-ñaari yoon boo koy seet da nga dox safa ak marwa juróom-ñaari yoon mais taxawaaye juróom-ñett lay doon nga sànni xeer ya benn bu ne juróom-ñaar tabaarkàlla yooyu yëpp ay lim la. waaye nag tudd yàlla moom amul lim ndax boo jàngee ci alquran yàlla day wax rek tudd leen ma lu bëri la wax fazkurulaaha zikran kasiiran waxut lu bëri ci ñun lu bëri ca moom lu bëri ca yàlla kenn dafa xam ni mu toll. xeeti jaamu yàlla goo waxati ku dul tudd yàlla am na jamono muy waxtu julli dafa am waxtu. aqimi salaata li duluuki shamsi ila gasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan muy waxtu ngeen na ko yonantu bi jàngalee tusubaar tàkkusaan timis gexe waaye bu waxtu jotagul nga bëgg a julli amoo julli. or weeru koor dafa am waxtu bu weeru koor jotagut bu koor goo mën a koorati mën a tudd weeru koor bu paasee nga tuddee ko fay. xaj màkka dafa am jamono mooy alxajju ashurun maalumaat kon muy wori diggi tabaski ñii ne fukki fan ci tabaski ni ñu ñaar fukki fan ñeen tabaski lépp waaye tudd yàlla moom amul jamono heure boo tuddee yàlla fay la noor la nawet la ak nu man doon dafa wax rek ne fazkuruuni azkurkum tudd leen ma fay leen ma rek tudd leen ma rek ma fay. bi ci tegu tamit tudd yàlla jaamu yàlla goo waxati am na melo seetal julli melo mooy taxaw wala toog soo mënul taxaw da ngay taxaw boo mënul taxaw nga taxaw wéeru soo ko mënul nga toog ñàkk wéeru soo ko mënul nga toog wéeru soo ko mënul nga tëddee ndeyjoor wala càmmooy wala jaaxaan. naka noonu buy xoor weeru koor am na melo mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jotee buy aj màkk am na melo mooy lëkkaayoo taraxlaayu boole wax la baykaag wër kaaba gaag taxaw safaak marwaag yooyu tudd yàlla moom amul